wax naa la ne 1880 la ko bind ñu dem ba 1882 nga xam ne ñaari at lañ ci teg ku ñuy wax Jules Ferry beneen Jules ñëw na kii Jules Turgan la tudd kii tudd Jules Ferry xaw ma dañ koo déggoo xaw ma seen Jules yi ndax kii Jules la kii Jules la Jules Ferry bi mu ñëwee moom moo nekkoon ministre de l'instruction publique en France en 1982 mu daal di ne daal di def loi pour soppi njàng mi daal def ay tomb juróomi tomb daal ne loi bi xale yi dañoo war a jàng ñoom ñépp obligatoirement nga xam ne généralement obligatoirement moom la ñépp jàng te ñu jàng ci force te yooyu yépp yu baax la ba pare nee nañ jàng gratuit loolu it lu baax la jàngal xale yi forcément baax na jàngal xale yi gratuitement baax na jàngal xale yi ci matale itam baax na mu daan ne itam xale yi nañ leen tàmbalee lu gàtt-gàtt 6 ans ba 13 ans moom nañ leen dugal ci école xam na li muy def bu baax a baax ndax xale diggante boobu rek nga ko mën a soppee 6 ans yi muy def ak ndeyam lu ca ndeyam defoon bu baaxee xayrul waaye bu baaxut man boo ma ko joxee bu ma ko téyee 6 mois dootoo xamati la ndeyam defoon ci moom xale boobu xale lépp loo bëgg a dindi ci moom ci diggante boobu nga koy dindee mu ne 6 ans à 13 ans xaj na boo passé 13 ans nag jëmaat yeneen 6 ans da nga mën a soppi waaye soppi bi dana difficile tuuti lee moom matt gu tooy la nu la neex mu mel ne bu passé 13 ans matt gi dana digga nekk tooy ak wow boo amee patience mu mën a jub boo amul patience mu damm bu ko jéggee nag day wow korom waaye inna allaha yahdi man yasha yàlla mën naa ñëw jubal ku ko neex waaye foofu moom ab yar ci diggante boobu lañ ko soxla tomb ba ca mujj nag nga xam ne man moom laa tuddee pomme de terre bu nëb bi mooy njàng mi nag lépp nañ ci génne yàlla bu ci yàlla am benn place yàlla moom bu nekkee rabu samawaati na ko nekk waaye rabul ardi moom bu mu ko fi nekkee loolu la Jules Ferry wax ñeent yépp baax na waaye bii mu mujj wax biñ ci tegee benn at ndax 1882 laa la wax 1883 la Sëñ Tuubaa woote fii ci Mbàkke Kajoor moom it changé programme parce que Jules Ferry ñoom amoon nañ école boo xam ne daa dugaloon diine ji Jules Ferry en 1882 mu changé programme bi ne nañ ci génne yàlla ñu teg ci 1 an Sëñ Tuubaa tam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars yow it soppil programme day mel ne sëñ bi da leen a toppe mbooro nag man loolu am ak seetlu la rek lu ma def daa mel ne lu ñu def sëñ bi dana def ci ay années yu néew wala ay weer yu néew loo xam ne day contredire loolu sëñ bi même li Jules Ferry wax moom la wax ndax buñ jàngatee mbindum sëñ bi fi mu ne nañ jàngal ñépp ba pare forcer leen ci njàng mi sëñ bi mu ne fasaari'u turran ila taallumi fasaari'u turran ila taallumi yéen ñépp dem leen jàngi loolu dugal na ñaar yépp dugal na ne ñépp dem jàngi kon bàyyiwut kenn dugal na ni itam ndigal la murit ndigal ab jullit ndigal lay déglu wa ma aataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahakum anhu fantahu force kon na ñépp jàngi kon dugal na fa saari'u turan ila taallumi wa jaahidu nufusa bi tafahumi bi mu ne nañ jàngal xale yi bu kenn fay na nekk gratuitement Sëñ Tuubaa tam loolu la wax taallamul ilma li wajhi llahi duna al munafasati wa tabahi kon booy jàng da nga war a jàng ngir yàlla waaye ñiy jàngale itam dañoo war a jàngale ngir yàlla ñun jàngale di fayu sax ñun xamuñu ko nun du cosaan ci noonu du cosaan ci diine ñi daan jàng fii ñépp dañ leen daan jàngal ñooy dem di yalwaani ñooy lijjanti waaye fay moom lu xew la rek waaye mësta am ñun du woon suñ cosaan bi nga xam ne nag moog sëñ bi dañ ko opposé diamétralement mooy bi mu ne nañ ci génne yàlla Sëñ Tuubaa moom da ne fa qaddimu taalluman nu mu ko waxee fa qaddimu la aqaida sunniya moom yàlla jooju ñuy wax non seulement ñu génne ko ci wala iyaasu billaahi waaye nañ ko ci jiital téere yim ñu bindal toujours yàlla ji lay jiital te suur ci xaar boo ko gisee iman lay imaanukum ya ayuha sigaaru liman lahu sigaaru wal kibaaru an tuminu billahi ila axirihi yàlla lay jiital dégg nga
awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxid kon foofu dafay war a sulféer yi foofu moom dama fi doon feelu rek sulféer yi di ko wax ne ko andi nga ab changement waaye am na tam ko andi changement bu gën a rafet sa changement waaye dama koy cof xam ne dinaa ci ñëwaat ci mujj ga kon dafa mel ne noonu la duggee Sénégal te sulféer yi bi mu waxee loolu tam dafa am beneen koo xam ne nii ministre la woon ca France ministre en tout cas xaw ma ban ministère la yoroon waaye ministre la woon moom itam am na changement bu mu dugaloon defe naa après nekkoon na ministre de l'enseignement supérieur ñu koy wax René Goblet moom dane yàlla jooju ñu ci génne non seulement dañ ko cee war a génne waaye ñiy jàngale sax bu nitug yàlla sax bu mu jàngalee nga xam ne permettre uñ ñuy jàngale di sol ay yooyu labbe yi di sol ndax dañuy bañ ñu influencer xale yi ñu dem ci dara ci diine nga xam ne ñoom dañuy bëgg a effacer diine complètement kon loolu système boobu nag mbokk yi moom la ñu andil mooy système bii fi nekk li tax ñu andi ko fi mooy lii ma la wax te Turgan mi wax ko Sulféry mii gis nga ne nañ ci génne yàlla te moom li ñuy wax laïcité parce que noonu la wax l'école doit être laïque et gratuite nangam nangam laïque googu nag moom moo ko firil boppam nee na mooy organiser le monde sans Dieu mooy ñu organiser adduna bi ci génne ci yàlla kon ñoom seen mbir yépp moom lu ñuy def mooy génne ci yàlla kon donc loolu mooy système bi nga xam ne moom lañ andi léegi nag système bi biñ ñu ko andilee ba noppi ñun ñoom dañ ne njàng mi dafa war a nekk gratuit ñun njàng mi du gratuit ku ne xam na ko fii dañ ne way ñëpp a war a jàng mais njàng mi du ñëpp ay jàng fii ñëpp xam nañ ko njàng mi dañu wax ne xale yëpp a war a jàng à partir de 6 ans à 13 ans mais fii du lool xale yëpp a ngi am ay at yu néew di dawar saret fii wala Jakarta jàngiwuñ léegi daal ñoom école bi dañuy jël génne ci yàlla ji daal moo leen ci ñor waaye gratuite bi ñoru leen ci maanaam accès bi ñëpp jot ci ñoru leen ci xale yi yu tuuti yi itam di jàngi ñoru leen ci waaye li leen ci ñor mooy nañ ci génne yàlla ndax école yi amu ci benn école boo xam ne da ngay dem ñu lay fay jàngal alxuraan wala ñu fay jàngal sa diine te dafa war a bokk ci système bi parce que loolu ci système bi la bokk ab système lépp a ci bokk xam nga dafa am lu ñuy tuddee écosystème gis nga ak xaaxaam boo ko gisee ba yaakaar ne yàlla da ko bind nii rek amul njariñ ci àdduna bi saa yoo éradiquer xaaxaam yi ba xaaxaam amatul ci àdduna bi système u àdduna bi mooy am problème yàlla amul lenn lu mu bind ay mbaam xoox ak ay mbott ak ay jaan ak lépp loo ci loo ci faagaagal système bi am problème parce que loolu la ñuy wax écosystème looloon moo amaat ci nit ñi yàlla nit ku mu bind muy ab dofak muy ab naankatu sàngaraat saay-saay ak lépp am na xikma bu tax mu nekk ñu bon ñëpp boo leen éradiquer woon kon xanaa ay malaaka rek fi nekk faw mu am ñu fi nekk di bon am ñuy baax ñiy baax di baax ñiy bon di bon ñi ab système la ab système dara waru cee jóg loo ci génnee lor système léegi nag Sénégal war nañoo xam kan mooy jàng ak ku dul jàng parce que boo demee ci texte yi liñ ci bind mooy ñëpp a war a jàng ñëpp a war a jàng lañu wax ñëpp a war a jàng te ñëpp lañu war a jàngal itam waaye day dans la réalité boo demee Dakar wala nga dem Thiès wala Ndar wala ci grande ville yi moom am njàng yomb na fa bu fa sa doom nekkee dina jàng ndax école yaa nga fa ñay jàngalee nga fa ña nga ca wetu ñay décider itam li ñuy bëgg ci seeni l'école itam ñu di ko fa am waaye am na ci foo xam ne nii boo fa dëggee ci réew mi doo jàng ndax jàng mi du agsi ci yow doo mën a jàng mukk te loolu njàng mi dafa war a am accès mooy ñëpp ci war a jot foo nekk ci Sénégal lu mu ruqe dañ cee war a jot équité te jotee ca jotin wa jaadu waxuñu nga yamle réew mi dañoo am tendance jël alali réew mi ak yëfi réew mi di ko waru su te jàpp ne 4 milliards lañ am ci budget nañ def ñaari Dakar benn ba nañ ko def Thiès 500 millions yi nañ ko def Rufisque 500 millions yi nañ ko def daal ne jeex na waa àll ba ka nekk Dakar Plateau wala Fann Hock wala Point E nam war a jàngee ka nekk Yolmaak Curóngeen ak Taal Baxle même njàng mi la war a nekk dañu ko war a xëcc ba fu nekk njàng ma àgg fa te loolu gis nañ ne lu am problème la ci comme jafe-jafe yi la ñuy wax
yooyu ay jafe-jafe yu jéggi dayoo te dafa am ay conséquences ndax ki nga xam ne dafa nekk ci wil yi moom di jàng di admis di am ay diplôme yàgg gi mu yàgg def loolu day tàmbalee xeeb ñi nga xam ne dañoo nekk ci àll ba nga xam ne buñ ñëwoon sax di wax ci am njàng da ngay gis ñu naa la waaye yow lu sa yoon ci njàng yow ab kaw nga ab baykat nga ab sàmmkat nga day mel ne yow sax waratoo jàng waroo nekk di jàng ci téere ak yooyu daal yow du sa cër loolu nag li muy créer mooy dafa am lu ñuy wax lu complexe boo xam ne nii boo xam ne da lay yëgloo sa bopp ak complexe boo xam ne da lay xeebloo sa bopp ñaari complexe yooyu lay jural nit ñi bu ko defee ña nekk ñi nga xam ne nii jànguñu dañuy tàmbali di yëg ak duuniya maanaam ak suufe ña jàng itam yëg ak kawe te loolu warta am ñi ngi tàmbali di indi ay séparation te loolu li muy waral itam day mujj ñi nga xam ne ñooy jàng ci réew mi ñoom rek la seeni doom di jàng ëllëg ñi nga xam ne jànguñu xamuñu cim njàng dara mënuñoo dimbale seeni doom ci ñu jàng seeni doom ñoom it dañuy continuer rek di bañ a jàng mu mel ne kon réew mi dañ ko ne tareet ci digg bi ñoo xam ne ni dañuy jàng yilif nit ñi seeni doom jàng yilif doomi ñooñu ainsi de suite muy continuer di dem loolu wërta nekk li war a nekk mooy am njàng doomi buur bi dafa war a dem ci école bi doomi baadoola bi fekk ko ci école bi di ko jongante ak moom doomi ku am xaalis gi dafa war a dugg ci école bi te du yëg ne baayam am na xaalis ndax école bi école wu ñépp la ki amul xaalis itam dafa ci war a dugg doomi sëriñ bi daf cee war a dugg taalibe bi itam daf cee war a dugg nga xam ne am njàng du kii moo war a jàng ak kee moo war a jàng ñépp ñoo war a jàng parce que Sëriñ Tuubaa loolu la bind fasaari'u turran la wax turran ci arab mooy ñépp sans exception bu kenn des ne ñépp dem jàng taalibe bi na jàng waaye sëriñ bi itam doomi taalibe bi na jàngi doomi sëriñ bi na jàngi doomi ku am alal ki na jàngi doomi ku ñàkk ki na jàngi doomi baykat bi na jàngi doomi fonctionnaire bi na jàngi ñépp nañ dem ci école bi ñu xool nag ku man léegi loolu bu amee da nga gis léegi ña suufe woon daal di kawe léegi ña kawe woon tam entre guillemets jàpp ne kawe nañ te nangu wuñoo jàngit suufe nga xam ne loolu moo nekkoon nattukaay bi waaye loolu su amut réew mi day continuer di dem nii ila ma la nihaay kenn du xam fu muy yem te loolu problème yu mag a mag lay jur loolu tam ay point la yoo xam ne nii yaakaar naa yéen ku nekk li may wax xam nga ko yëg nga ko yaa ngi koy gis di ko dégg di ko xam di ko dund yaakaar naa ni ma ciy waxee fii ay di joxe ay exemple ku nekk ci yéen mën na cee joxe ay exemple parce que loolu laa wax ci kii bi ne waxtaan wi dañ koy séddoo day mel ne li may wax maa ngi koy wax waaye yéen ñi ma koy wax yéen a ma gën a xam sax am na ay points yoo xam sax yéen a ma ko war a mën a gën a génne yéen ñiy déglu que man may wax ba ci tege mooy contenu bi li nga xam ne nii moo nekk ci biir li ñuy jàng yooyoot war nañ koo seet xam nga boo déggee ñu ne sa doom ña ngi koy jàngal ca école ba science ay chimie ay physique ay géométrie ak yooyu ak science naturelle ak yooyu ay science la loolu doo ci am benn problème waaye saa yoo demee ci ñu war a jàngal sa doom histoire yi ay réew wala ay boroomi xalaat yu nekk sàngam wala jàmbaar yu nekk fee loolu am réew daa war a tey ca la muy jàngal ay doom ñun sunu niti Occident yi ñiy jàng nii ñoom lañ gën a xam ci sunu waa réew fi mu toll ay Darwin nag ay Descartes ak ay De Gaulle ñoom lañ gën a xam ci sunu waa réew élèves yi ñëpp xam ñooñu ay Molière ak ay Boileau. léegi ma ñëw ci langue bi ñu koy jànge langue bi itam dafa am problème parce que yow langue boo xam ne nii doo ko wax ak sa ndey doo ko wax ak sa baay doo ko wax ak say xarit boo demee ca école ba sax doo ko professeur ba lay jàngal dong nga koy waxal boo génnee doo ko wax ak élèves yi doo ko wax ak say bopp léegi làkk boobu pour nga mën ko maîtriser ba mën caa jàng ay concept yu élevé ak ay sciences yu rigoureux loolu yéen ñii ku ne xam ngeen ne loolu c'est impossible lu jafe la moo tax xale yi ay jàmbaar lañ
ni ñu manee ñu leen di jàngal ci langue boo xam ne ni nampuñu ko ba pare ñuy am note yi ñu am dem ba koy jonganteeg tubaab yi ba boo demee ci université yu mag yi fekk leen fa ñooñu ku leen jàngaloon ci wolof ñu tas réew mi ay jàmbaar lañ. moo tax langue bi dafa am problème bu mag a mag a mag a mag Cheikh Anta Diop day wax ne Cheikh ko ne xam ne ne boroom xam-xam bu mag la dafa wax ne un point qui se déplace engendre une ligne nee na loolu boo ko bëggoon a jàngal gonek wolof soxla nga juróom benni at pour mu mën koo xam te loolu mooy boo bëggee rëdd da ngay tomb xëcc loolu dong la xale boo waxoon ne ko ne tomb buy ratatu tomb buy watatu moo diw rëdd dana xam tomb dina xam luy watatu wala mu ne wala dina xam rëdd waaye boo wooyee ab xale nga ñëw ne ko un point qui se déplace engendre une ligne du xam un point du xam se déplace dama jël sax verbe la ca nekk ci wàllu grammaire du xam engendrer du ko xam du xam ligne du xam dara kon juróom benni at lay toog nga deg ko mën a wax loolu rek mu doog ko xam kon kooku boo ko tegee ci ab école di ko jàngal làkk woowu tardeloo te làkk yi li ngay làkk dafay ànd ak sa mboor ak sa mbatit maanaam sa culture ak sa histoire dafay taxañoo ak làkk wi tey jii su ma bëggoon a wax ne sëñ Abibou dey li nga def sedd na sama xol ci tubaab dama naa ko sëñ Abibou ce que tu as fait me fait chaud au cœur chaud mooy tàng li nga def tàng na sama xol laa koy wax mu doog a tekki sedd na sama xol ci tubaab te ñun li ñu jàngal mooy lii sedd na sama xol parce que France dafa sedd ñoom tàngoor moo leen neex moo tax lu neex ñu koy tuddee lu tàng lii dafa tàng dafa chaud dafa neex dafa sedd na sama xol arabe itam boo demee xurratul ayn ku nekk langue ba nga nàmp la muy tekki du bokk ak yow sa làkk moo tax làkk boo koy jàng day am boo koy jàng ci làkku jàmbur da ngay am problème toujours nga xam ne sedd na sama xol ñoom tàng na sama xol la ñuy wax mu doog a firi ci nun sedd na sama xol kon loolu làkk bi moo demee noonu may ndokkeel bu baax sëriñ ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wolof sëñ Jili Kebe defe naa temps yi bind na ab téere boo xam ne nii ci wàllu grammaire wolof lu yaatu la ci lu am solo la ci ak ñeneen ñi ci yëngu am na ci ñoo xam ne ni xawma seen tur waaye ñooñu ñu mat a félicité lañ ndax langue wi nga nàmp képp ku koy jëmale kanam rek maanaam war nañ la encouragé bu baax a baax a baax la ca tege mooy effet yi nga xam ne nii moom lañ yàgg a gis njàngum école mi di ko def ci gone yi xam nga langue boo xam ne nii yow su fekkee da ngay ñun dañoo nekk am réew moo xam ne dañoo coloniser ñuy jàng làkku ka ñu coloniser woon dégg nga di jànge ci système éducatif ka ñu coloniser woon di jàng téere yi ka ñu coloniser woon di daraja woo diplôme ya ñu ka ñu coloniser woon di jox loolu mënta ñàkk effet ci kooku ñu coloniser ndax moom ma ngay dañoo coloniser réewam muy jànge ci téere ka ko coloniser di jànge ci làkku ka ko coloniser moo koy jox ay diplôme kon loolu mënta ñàkk def ay effet yañ xamoon nag léegi nag daa wuteeg jamono ji damay wax ne sëñ Touba man toujours sëñ Touba ji mooy yàq seen liggéey ñoom waaye li ñu bëggoon lépp rek mooy lii may bëgg a wax nga xam ne yàgg nañ koo seetlu ci ñi jàng tubaab boo demoon ca àll ba masalan di jàng tàmbuli di am ay examen di admis tàmbuli dégg français mën a bind français mën a lire da ngay jàpp ne yow da ngaa suufe woon léegi nag dégg tubaab kawel la loolu ngay jàpp da ngaa jàpp ne yow da ngaa nekkoon fu suufe ginnaaw bi nga mënee làkk tubaab nag mën koo bind léegi nag da ngaa kawe léegi nag loolu moo lay def nga tàmbalee xeeb sax sa way jur yàlla jur loolu yàgg nañ ko seetlu ci ñoom tàmbali di leen xaw a mel ne ku leen di kii tàmbali di tànn yeneen xarit ak i bokk yu bokkut ak ya nga am col ga nga daan sol sax muy colug murit wala colug
ga nga baaxoo rek moo xam murit nga wala laneen waaye calu ga nga baaxoo muy sa cosaan di sa aada da nga koy tàmbali di sol ay costume ak yooyu ndax da ngay gis sax day mel ne moom daal boo jàngee rek da nga war a tàmbali di karawaatoo ko costume moo ko sol ay tubay tubaab bu ko defee mën naa dem ba feeñ ci sa fréquentation ña ngay sëyal ak yépp nga bëgg koo baasee ci ku jàng tubaab léeg-léeg mu jural la nga tuxu ca foofa nga nekkoon daal di dem ca réewi tubaab ci grande ville yi lu mel ne Dakar ak Thiès ak Ndar ak foofa tàmbali faa nekk nga xam ne rarement ngay ñëw village boo fa ñëwee daal leen jàppale benn étranger nga boo xam ne doo nekk ci seen biir boo daan bay itam nga bàyyi bay boo daan bay nga bàyyi bay boo daan sàmm nga bàyyi sàmm boo daan napp nga bàyyi napp tey ñaan nag yàlla musal la ci ba faw nga xam ne da ngay jàpp ne daal yow nitu bureau nga koo xam ne da ngaa war a toog yor ay kii di signé ñu lay am ay titre kii directeur la war a nangam loola la sa bët di tege loolu nag lii ma lim fépp yépp nag c'est négatif te dafa am ay conséquences économiques graves ay conséquences économiques yu metti la ndax léegi su fekkee kii jàng ba am ay diplôme bàyyi na lam xamoon mbay ma bàyyi càmm ga bàyyi napp ga léegi kan moo nar a bay kan moo nar a sàmm kan moo nar a napp ñi xamut kon ñi xamut ñoo nar a bay ñi xamul ñoo nar a sàmmi ñi xamul ñoo nar a napp te fekk li ñu waroon a def du loolu li ñu waroon a def mooy toog foofee seen njàng moomee war leen a mën a dimbale ci seen mbay moomee seen njàng moomee war leen a mën a dimbale ci seen napp googee seen càmm ga itam njàng ma njàng war leen cee mën a dimbale waaye bu fekkee ka jàng moom xeeb na lam cosaanoo ca mbay maa njàng kii wa ndax diplôme yam tàmbalee am ba tax mu gedd ko kon ñi xamut ñoo fay tege bu ko defee mbay mi du avancé mooy sa conséquences économiques yu grave lay am tam États-Unis gée man nekk naa États-Unis lu mat fukki at xam naa fa lu bari gis nga baykat yi ñooy embauché intellectuel fii moom baykat yi lañ gën a xeeb fee baykat bu nekk ci États-Unis nga dem fa nga de li muy wut mooy ay diplômé ñooy ñëw di ko jàppale ci mbayam ñay sàmm ay diplômé ñooy ñëw di ko jàppale ci càmmam ñay napp ay diplômé ñooy ñëw di ko jàppale ci ay napp fii nag su fekkee ku am ay diplôme wala nga kawee ci njàng bàyyi bay bàyyi sàmm bàyyi napp secteur yooyu nga xam ne moo war a dundal ñi nii secteur yooyu mooy suuxe mooy sooxe loolu tam ñu war ko cee bàyyi xel li may wax nii yéen a ma ko gën a xam ñi toog fii ñii li may wax maa toog di wax rek waaye li may wax ñépp a ko xam ndax lu du ay lu ñuy jëli ci ay téere di andi ay réalité la yoo xam dañ ko dund ñun ñëpp a koy dund ñun ñëpp a ko yàgg a gis waaw li ñuy tuddee ay débouché académie boo ko déggee mooy ngay jàng di avancé xam nga da ngay def primaire def secondaire wala dem lycée foofu tam dafa am ay problème yu mag ndax ñi war a dem lycée te lycée yi doyuñu duñ dem lycée wala lycée yi sori leen ba nga xam ne ni mënatuñoo dem ñu daal di kale ña rëcc ba dem lycée ba war a dem université mënuñoo dem ci université ndax amuñu fa place wala orienté wuñu leen ñoom itam ñu nekk maneen mbooloo dégg nga bu ko defee muy mbooloo mu bari mu dajaloo mu mel ne kon état bi dafa dem créer mbooloo mu bari moo xam ne ni xamul fu mu leen di jëmee ndax ñee àgguñu lycée te xës nañ xeeb mbay xeeb càmm ba bëgguñu caa delloo dañuy tëgg a témbe ñeetim dem ba université amuñu place ñoom it te xës nañ am diplôme am na métier yoo xam ne nii rusate nañ ko def ñu far tëgg a témbe muy mbooloo mu dul jeex nag muy mbooloo mu dul jeex boo xam ne nii li ñuy mujjee di dugg ci gaal yeeg di tukkeeg bu ko defee mu mel ne dañ leen a tardeel ci ay années yu bari jël nañ années yu bari tardeel leen te yóbbuwuñu leen fenn mu amee tam li ñuy wax débouché professionnel mooy ñi nga xam ne moom jàng nañ ba dem université ba am seeni lijaasa waaye itam ñoom it amuñu liggéey ñu ngi toog rek te loolu itam ñu mel noonu ñoo mën a gën a créer am réew problème parce que dañuy jàpp ne état bi moom moo leen war a lijjanti liggéey bu ko defee état bi tam amaat beneen problème pour wutali leen liggéey ñoom it te fekk ñoom li ñu waroon a def mooy wuti luñ def seen njàng moomee dimbale leen ca la ñuy def ndax njàng day dimbale ci nit ca la ngay def espace bu ndaw boo ko amoon fii te xam ne yow mbay nga jàng
espace boo xam ne daanaka diggante ñaari poto yi rek lay toll boo fi jiyee te xam mbay nga ji fi lu mel ne ay limon ak yooyu boo muñee tuuti lee nga am loo dunde yow lee nga am loo dunde ndax yàlla dafa bàyyi ci kaw suuf yàlla ku mu jox suuf ak asamaan deseetalul dara yi ci des yépp moom amul am ay kii la suuf kum xañoon suuf xañ la asamaan daal te xañu ko kenn nga ne kon yàlla xañ na ko waaye yàlla bu la joxee suuf jox la asamaan jox na la lépp mën ngaa dem bay wala nga dem sàmmi wala nga dem nappi wala nga dem commerce yi wala loo mën a def njàng moomee nga jàng nag am lu mu la mën a jàppalee ca loolee ngay def ndax maa ngi fàttaliku jamonoy Abdou Diouf dafa amoon ñoo xam ne nii dañoo génn am ay lijaasa waroon a liggéey te liggéeyuñ ñuy coow a coow bañ ne dañ leen di jox liggéey te loolu tam injustice la ndax état bi mënta fere ci yow lu baree bari ci sam njàng defal la ay formation fay nga xam ne nit ñee ko fay ñun ñëpp a ko fay ñi jàng ñi jàngut kay jaay caaf fee wala kay dawal saret wala kay yor saako këriñ fee bu demee ca bitig ba lam jënd TVA yooyu ñuy dagg moom la ñuy yóbbuwaat trésor public di ca dagg di fayale nit ñi seenu njàng fi mu toll ñi jàng sax buñ yewu woon dëgg buñ jàngee ba noppi dañoo war a gërëm ñu ñàkk liggéey ñëpp ndax ñoo fay seen njàng waaye duñ xalaate noonu dañuy jàpp ne daal maa jàng maa kawe maa am lijaasa sàngam te fekk lijaasa yi kee di toog di jaay keccax moo la ko jox kee toog di jaay caaf moo la ko jox kee dawal saret bee moo la ko jox yow li nga waroon a def mooy xëntewoo fexe ba am loo xam ne nii da nga ko apporteel réew mi ngir ñooñu mën caa jariñ ñooñu biñ leen wutalee liggéey biñ leen di jéem a wutal liggéey te mënuñu leen wëggeel dañ leen a financé ñoom ñépp a perte ndax ku mës a am xamub xaalis nga jekk-jekk financé ko la ñuy njëkk a def mooy dem ami boutique jënd ab costume ak karawaat ak i dàll loolu lay njëkk a def daal di jëndub rajo bu xaalis ba xawee bari mu dem jënd ab R4 bu màggat bu samedi jotee nga xam ne noonu ñuy def daal di baali ànd ak ay coroog yooyu dem ci fanaanee fo bu ñu toogee tuuti xaalis ba ne mëng jeex xam nga loolu lu ko def mooy système bi ñu leen formé gis nga système mu sëñ Touba bii bu ñu noppee ci yow jërul ñu lay jox dara dañu lay bàyyi rek ñaanal la junni ba nga njëkk am moo ngay jëng dara di wëreelu di jaay boo toogee tuuti nga gis mu teg fee taabal nga rombaat ko fa beneen année mu daaj fab cantine mu demaat beneen année mu tabax ko nga demaat beneen année mu ubbi fenn benn quincaillerie nga dégg ñu naan ma ngay dem Dubaay ak a ñëw moo tax ñii am alal ci àdduna bi ci Sénégal gi mooy ñi génnee ci système u Sëñ Tuubaa bi waaye ñi génnee ci waneen système bi lu ñu jëlut ci nguur gi lu ñu jëlut kuñ ci joxul poste nga lekk xaalis boole yooyu amoo dara ndax ab salaire moom mënta may xaalis nit ñi fi daan njëkk a tudd Alaaji Jili Mbay ak Alaaji Njuga Kebe ñoo ñëpp ci système boobu lañ génne ñi fi nekk yépp ci ay milliardaires ci système boobu lañ génne ñi nga xam ne ñoom ñooy def social di jàppale système bi moo leen formé waaye système bii Jules Ferry tegoon ñi ci rëcc mooy ñi Sëñ Tuubaa capté Sëñ Tuubaa nag da cee ngëb bu baax andi bari na ci ñoo xam ne nii boo leen gisee fii da ngay yaakaar ne ci système mu Sëñ Tuubaa ba pourtant ci système mu Jules Ferry bi lañ génne waaye sëñ bee leen xëcc loolu lu am solo la da ngay gis ñoo xam ne nii ci jànguñu alquran yóbbuwuñu leen formé ca daara ja ci école bi lañ nekkoon waaye boo leen gisee yow murit bi muritu doo leen mën a xàmmee loolu nag cërub sëriñ bi la ci réew mi ak nit ñi waaw léegi système boobu lim ñu jural mbokk yi mooy ak dellu gannaaw réew mi dellu gannaaw gu jéggi dayoo ndax ñun suñ fekkoon ne sax bañ leen joxee système boobu dañoo jël système bi defe ko na leen ko ña leen ko jox andee bu boobaa yàlla ji du ci bokk gaa te yàlla ji sax mënuñu ko ci xañ waaye dama ko waxee noonu rek ndax yàlla ji dafay jiitu wax naa le junniy at ñoom bi ñuy indi seen système boobu ñun suñ système nekk na fi junniy at l'islam Afrique la njëkk a dugg ci Madinatul Munawwara l'islam dafa teel a dugg Sénégal am na ku ñuy wax waar jaabi njaay defe naa 10-50 la moom moo njëkk a nekk ab buur Jolof bu jébbalu te boobaak léegi mat na daanaka junni at yu manqué tuuti waar jaabi njaay kon ñun yàgg nañoo am suñu système bi yàgg na
suñ système boobu nag maanaam système la boo xam ne nii moo gën a efficace téeméeri junni yoon seen système bi waaye ñoom système bi ñu joxoon sax buñ ko jëloon nañ leen ko joxe kon réew mi dana développé waaye dañoo jël la ca gën a bon bàyyi la gën a baax yàlla jiñ ci génne ñoom ñu nangu ko cee génne te gratuite bi ci waroon a nekk bàyyiwuñ ko ci ni mu waroon a yaatoowuñu xale yi ñu waroon a taxawuñu leen ba pare yàlla ju ñu génne ko ci nga xam ne système bi moom dañoo jël la gën a bon rek jël loolu moo tax réew mi nekk fii exemple bi ma leen ciy joxe mooy 1960 man 62 laa judd 1960 Corée ak Sénégal seen PIB ñoo tolloon PIB mooy produit intérieur brut mooy am réew la muy dajale ci am réew ci at mi bu ko doon séddalee doomi réewam ku nekk ñaata lay am loolu la ñuy wax PIB dañ ko tënk PIB mooy produit intérieur brut 1960 Corée mi ngi tolli woon ci 2 millions 700 ci bu doon jox doomi réewam ku nekk Sénégal tolloon ci 2 millions 700 nga xam ne ñoo ko tolloole woon tembe booba Sénégal mi ngi defar oto ñi ngi koy monter fii Sénégal ñu koy wax gaynde xaj na xale yi duñ ko xam waaye mag ñi xam nañ gaynde oto la boo xam ne man dugg naa ci sax am na ñu bari ñu amoon gaynde kenn gisatu ko fenn oto gaynde la woon man ba ma nekkee njaareem di jàng alxuraan kër sëñ Mor Mbay Cissé amoon ay oto gaynde te yooyu ci 70 yi la woon autosuffisance alimentaire dañ ko amoon ndax man kër Mañaaw Silla gi ma doon jànge nga xam ne mooy dëkkub sëñ Xaadim Silla xaw ma mi ngi fi toogam dit li may wax mi ngi nii toog li may wax dina ko xam bu baax dañ daan bay ba noppi am ay sàqi juróomi sàqi njuróom duy ko ba mu fees dell nga xam ne dañuy dund ba nga xam ne dana tawaat sàq yi des gerte gi noonu dugub ji noonu ñebe ji noonu njës yiw yi noonu lépp ne gàññ léegi loolu amatul jamono yooyu nga xam ne Sénégal mi ngi am autosuffisance di defar gaynde PIBM nekkoon 2 millions 700 Corée ñoom tëluñu woon lu dul spaghetti buñ lekk spaghetti mënuñu ci woon a am lu doy spaghetti bele bañ daan bay di ko def spaghetti mënuñu ci woon a am lu doy sàkkaan ak di defar oto sàkkaan ak di defar laneen ak laneen léegi xam ngeen PIB 2022 bii PIB Sénégal fan la toll yaakaar naa su ma ko waxee ñëpp dañuy jombi 3 millions 3 millions bu ñu doon séddale xaalis bi ku nekk 3 millions lay am ci koo xam ne nii 1960 2 millions 700 la 200 000 moo ci tege 300 000 moo ci tege Corée autosuffisance alimentaire am dafa doy sëkk ba nga xam ne ñun dañ ñuy may lekk ñun amatuñ ko oto gaynde googu defaratuñ ko ñoom ñi ngi defar Kia di defar am na beneen marque dañuy defar Kia ak Hyundai Samsung moom defe naa téléphone yi nekk moom yi ci dul Samsung bariwul di defar lu ñu bëgg a defar lépp ci àdduna léegi dañ koy defar ñun yooye defaratuñ ci dara ñàkk nañ gaynde ga ñàkk autosuffisance alimentaire xam nga ñoom seen PIB fan la toll 50 millions 400 ak seen socio-culturel réew lañ xam seen njàng dañ koo tënk ca lañ xam seen i aada ak seen cosaan ak seen lañ gëm moom lañ tënkee seenu njàng léegi nag xam naa ne li ma dese bariwul ndax am na ñoo xam ne ni mën nañoo tànn ngir yokk ci lu ëpp sax li ma yokkoon ndax man li may wax toujours dama naan yéen a ma ko gën a xam li may wax du ay xam-xam ay fee la yoo xam dañ koy dund xamandoo ko di ko kii solution bi du dara lu du delluwaat ci Sëñ Tuuba man nag du samay wax ndax su doon samay wax ñu ne kii murit la kii ab sénégalais la kii Tuuba la dëkk kon boo waxee du am crédibilité waaye dafa am ku ñuy wax Edem Kodjo moom nekkoon na ancien premier ministre du Togo nekkoon na tam ancien secrétaire général de l'OEA moom Edem Kodjo moom dafa am lu mbind dafa wax ne l'Afrique
n'aura rien à envier aux autres continents tant qu'elle se basera sur l'idéologie d'homme tel que Cheikh Ahmadou Bamba. daf ne Afrique su sukkandiku woon ci njàngaleem sëñ bi ak xalaatam ak idéologie am du am dara lu muy ñeeye France lu muy ñeeye du France kese maanaam continent Europe gépp du am dara lu muy ñeeye Amérique du am dara lu muy ñeeye Australie ak continent yi Asie du am dara lu muy ñeeye kenn te neewul le Sénégal n'aura rien à envier aux autres pays waxul loolu l'Afrique la wax toute entière Afrique gépp suñu sukkandiku woon ci idéologie sëriñ bi duñu am lu ñuy ñeeye keneen waaye ñàkk gi ñu ci ñàkk sukkandiku moo tax xale boo gis mu bëgg a dem Europe xale boo gis mu bëgg a dem Amérique xale boo gis mu naan visa laay wut mu jaral leen ñu ñàkk seen bakkan loolu nag mbokk yi ma jeexale ko foofu rek ci benn baat lay doon man li ma jàpp ne moo tax du dara lu dul benn système bu corrompu boo xam ne nii système éducatif bi moo ko favorisé loolu donc la système bi corruption rek moo waral lii lépp ngay gis corruption boobu nag système bii ñuy jànge ndax système bi moo envahir ni ñuy doxale réew mi ndax ñiy doxal réew mi ak sart yi ñu ko tëral ñi ngi ko basé ci système boobu nag moom moo influencé corruption boobu bu doon dañ lu yomb lay doon fu ñëpp àgg dinañ fa àgg li ci des nag moom ñëpp mën nañ koo xalaatal seen bopp xam ko sëñ Touba moom mbir la moo xam ne nii ci ni ñuy doxale nii rek nga xam ne tey boo doon xool ci wàllu alal ci wàllu xam-xam ci wàllu lépp loo xam ne nii moom la ñuy nattee doomu aadama waa këram da nga leen fa fekk du ma ne du ma ne ñoo cay ëpp de waaye danañ ca bari lool te lépp lu ñuy bëgg ñoo koy taxawalal seen bopp te loolu sëñ Touba wane woon na ci yoon ndax développement yii ngay gis fii yépp tubaab bi amuñu ci yoon amuñu yoon ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bi amuñu yoon ci jumaa ji amuñu woon ci raay bi ñu fi indi amuñu woon ci lan ak laneen léegi sax lañ tàmbali di dugal seen loxo waaye bu njëkk maam ab murit lu muy def moo koy defal boppam ndax sëñ Touba moo ñu won yoon wi moo xàll yoon wi ne ñu bu ngeen bañee ku leen war a yab leen yoon waa ngi nii bu leen ko wàcc loolu moo nekkoon idéologie Serigne Touba moo tax Edem Kodjo wax waxam ji Edem Kodjo nag moom du ab murit du ab jullit bay nekku murit ndax bala ngaa nekku murit foog nga nekku jullit du ab sénégalais ab togale la maanaam daa wax rek te yàlla tax waaye Serigne Touba amul morom de